xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Samba Tall Sarr di personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal fësal na kàddu yu daal di sabab mu daal di bàyyeekoo ci parti bii di Awalé bi nga xam ne kii di docteur Abdourahmane Diouf moom moo koy daal di jiite ci réew mi di Sénégal. si li ni mel kii di Samba Tall Sarr ne ginnaaw bu docteur Abdourahmane Diouf amalee woon émission boobee mu amaloon biir RTS te mu juróon nga akum ngandam polémique te polémique boobee lu ko waraloon moom mooy que ne docteur Abdourahmane Diouf daa daal di wax que ne nañ daal di baal jëllale jëmale ko si ñi nga xam ne ñoom ñoo boomoon Sénégal yi ginnaaw bu fi président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi. ne ginnaaw boo Abdourahmane Diouf amalee émission boobee ba noppi ne ci émission boobee kese la déggantewul moom ak kookee di docteur Abdourahmane Diouf ginnaaw bu kookee paree akub émission ndax ne docteur Abdourahmane Diouf dans le passé buñ ko invité woon akub émission bu paree dañuy daal di waxtaan ñoom ñaar ñu daal di amal akub mise en point jëmale ko ci émission boobee. waaye ne non seulement moom ak kii di docteur Abdourahmane Diouf ginnaaw ba mu amalee émission bi nga xam ne moom la daal di amal RTS déggante wuñ te ne ci waxtu boobee lañ tàmbalee daal di koy écarté ci bépp instance dirigeante bu daal di nekk ci parti boobee di Awalé ne tamit ginnaaw loolee kii di docteur Abdourahmane Diouf dafa yónni woon benn leader bu daal di nekk ci parti bi ngir mu ñëw daal di koy proposé ngir mu daal di nekk chargé de communication jëmale ko ci coalition bi ñu dippee coalition Diomaye président. mais si la daal di xamalee leader boobee kii di docteur Abdourahmane Diouf daal di yónni que ne moom du mës a daal di nekk chargé de com jëmale ko ci coalition Diomaye président ba noppi daal di xamal leader boobee tamit que ne docteur Abdourahmane Diouf bu ëllëgee bu bëggee wax ak moom na ko daal di contacter directement ñu daal di wax waaye bu mu daal di amal akub intermédiaire daal di koy jëmale seen diggante. nee nag ginnaaw bu épisode boobee amee ba noppi si la toog daal di xalaataat daal di xam que ne parti bii di Awalé yoon bu mu jëloon bu njëkk ba daal dina koy wàcc ba tàmbalee jël beneen yoon te ne li ni mel du ko daal di xaar ci parti bi te ne li ni mel moom moo sabab mu daal di jël akub lettre de démission daal di koy jébbal kookee di docteur Abdourahmane Diouf. kàddu yooyee kookee di Samba Tall Sarr daal di yëkkati nag lu muy daal di tekki rek moom mooy que ne kii di docteur Abdourahmane Diouf ci lu nëbbu moo ngi daal di liggéey ak waa coalition Diomaye président bi nga xam ne actuellement kii di Mimi Touré moom la ko son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di dénk. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.